رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين واخي كما سمعت الله سبحانه وتعالى جبرة محمد صلى الله عليه وسلم نيان برام سبحانه وتعالى مؤمنين بقام لقي صحر كتوى حمي تقنى جدين إسلام تتقرى نمو محمد صلى الله عليه وسلم بجي جبرة لك تقابل لأجل أيام كتاب الأفر جنسون مدرين بيت على الله سبحانه وتعالى ci moy jamm yalla tekk ci sunu muhammad sallallahu alaihi wasallam moy tan ko tey ci baye lepp lo xamne mo sallallahu alaihi wasallam digere ko moy ci moy yalla yalla subhanahu wa ta'ala dafa digere lepp lo xamne lu baax la tey la waye mo digere lepp lo xamne lu bon la ak lo xamne baka lay jëm mo tax ci alquran mu organisé bi mu aduna bi lepp ci walu jëdit bi dem sax bana am moy digere ci walu seyam ak lo xamne ñu mel nonu la moto borom xamna moy tagg di wax ci koy julli ni def di wax ci tan walu sammu wala fegu bi wala fegu ci walu jalla ci mel non mune julli ni def moy moy wala tino ni ko di khafidun moy ni sam ci pey neena bu sey dudul ak seen soxla wala jamal baqru ni jam amon na ni sey seen jam mune lolé ko def kenn la ci yew mune way nak sax ba ne ko ko ci fenen ko fofu moy lol moy ne ko xamne ku jaddi yon nga mbokki li nga xamne mo xew ci dëkk ñepp xamnañ ko muy walu ko bi ñu sax ngi yeen kete moy walu da jappal ni moy nit bi sey ak ko xamne ñam ñaar ñu wax iman yi goor la wala ñaar yi jigen la wala sax dem ko ci dëkk yi makki seen ak suufé dem ba nek ci la xamne moy sey sax ak na moy ak mala yoy ñu dafa nek bi yo xamne dafa wuté la ak do mo ak mo ni kay responsable di bi mu doon barkal bo xamne tamit kepp ko xamne amna lu ndaw ci ngeum yalla subhanahu wa ta'ala lo la war ne ko xamne du ko man nangu du ko man accepté ndax da nek bakkar bo xamne mo gëna jaw sama mom moy jallo ci ko leen leen di waxe ne lo la suufé la ak ñu ñaw la benn moy ko sa taw la ko wax nañ ne rada le mo nek lor tafay tas ci fena kon ni bokkale bu raw nek lo la dafa tas te lo ne mo am fetta benen bi yow sa taw la ci waxam waxal na dal ci waxal ci Allah ni mo ak solo mune yalla da rabbo ne kep ko xamne ya ngi jëf jëf ci ne mer moy mana sey ko xamne ko la goor la wala jigen ak jigen la mune lo do ya da ko la goor ngi ko la wax la ngi ci yow bo jang yalla ko ta da am na nek ko islo yo ko ya ko ta ci bi rek di ni wax rawo ne mom moy xet ni jitu su da fay nit ñi mu gën won ko moy du da ngay gis na yalla bu muy mbugal xeet na xamne ci ñoom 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 doot da leen bu gën ko yo xamne ni tal la yo xamne ñi jitt wa sax bu wul leen ko waye sax ci dëkk bo xamne islam da fay daw bi akki mu shari'a ko bari na xamne mo may atté mo ñu ko le gën ci seen manam mo dañ ko wara lay yo sallallahu alayhi wa sallam da fay man wa jattu mu ya'mal 'amal qawmi do fatul fa'il wa rahmat bihi mo ne bu ngeen fekke ñaar ñoo xamne ñi ngi jëf jëf ci ñaar yoyu mo ne da fay jëf ak tempé def yépp nena nek lo xamne ñi nga lay benen bi ñu xol yalla subhanahu wa ta'ala muy di bëgg da fa dañu bëgg bu bari ci biir way wax ñal ko al way ba nga xamne gaay yoy ñu nek ko jima def ci bo jox ak tan ñoo xamne da lu mut lay ta xam ñu wala ay malaika ñu wax ko bu gën leen ya ngeen ko ñu kay ngeen lo fat seen bëgg kumba la leen ñepp ba ba mo ne la lo ma ne pour ñu mëna yal lo ma ne mo moy ko bugal di ñu yalla subhanahu wa ta'ala bugal akit daal mu ngeen daal wala ci façon bu gën yoy ñu jik jik ak ñoom bi ñu xoy ci barké tax ñu metti ni dégg ko ba tay xal ma ci metti yo xamné ku ko dégg da naka man nga sax ñaan sa barké dalé waye la sama tan yow ci lool né lu mu jëf dëkk do ko dëkk li da mu dëkk ko ma ñoo lañu def né dëkk ba wu jëw yoy sans porté ali ko ma tay yalla mu dé seen dëkk dé non la wone dañ wax né yalla ko da bu ñu mara ak ñu ñëw jëk ci dëkk ni dama ko mom bu ci sama li mu nekk normal ba wa sama dëkk na xamné moy seeni sax gën gëna yi ñu dëkk ba ra mo nekk ak ñu ci ñoom loolu yalla ci tan sa té hatta ta ñaar ñoy lay ak wala ak ñu ñoom ba yéne def ci émission ci sa doom bo dañu gis né dëkk bi bo ko mo lay ci ñu nekk ci ñeñ bu ba dañu gis dëkk bi noy do wax ci da lay sant né li dëkk la xamné bu dëkk la yalla yow ci mu joge ay xéer yo xamné safa jahannam lu jégué xéer bu nekk am bénn mal yalla la du jéxalé ay ba mu nekk wa ma hiya min adh-dhalimin al-da'it mune koy takki wala ni yeb ne bir mel non bi deug len yo xol ta di bugal bu mel non jégué na la ko mën na ko bugal benen ni nga
ak yalla subhanahu wa ta'ala bu ñu melal gaay ñu daf leen tuddé fa pour yo xal yu bari la waye pour ñepp am ben wax ne bu ci baax la ben bu ci dene ngeen ñi ay producteur lañ producteur lañ ben neen ñi de ño xamné ñu ëppal lañ ben neen ñan de ay capture lañ waye ñu wax ñu wax day def jëf ci bari ño xamné dañuy def dara dara ci comme ñu ko jàngé ño xamné moy aya ya ak mo am ñep borom subhanahu wa ta'ala di wax ne أينكم لا تأتون بجوار شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وهي أي دور من يبني الكوت بل يأتي أي دور من باي جيجيني نور من يبني يبني الكوبر بل يمري خوال الله يا أمي أي بان لي نمو نجي أكي وكنا من ممي مرر يا رسول الله تعالى بل يمري لود دي بابد يا دار يا دار يا خم خم ويجب جوكم من أتي بابا يقول مسرفو تهيض وخارم يبني نجف أي وانجة moy xet bo mu tudda yalla mo innahu kaanu qawma sawi fasiqin day nekkon nit ñoo xamne ñu bañ nañ waye nekk ñoo xamne ñu kacco nañ kon lo lay fari kon barka bi reey lo ci benen ko def wax wal li tax mu gëna nekk lu ñaar moy ne ko ñu gëna ne dafa nekk na bu wuté ak ñaar suma tara bindé do ko adama day yaq lo xamne lu bari la ala man mo tax yalla subhanahu wa ta'ala dagana na mo moy sey digënté do la jiné amna yenn ngir yo xamne bokk na ci moy goor ak jigen ba nga ñu dama tan waye tamit su defé especially bi ñu ñu ñuy dund loolu ma nekk lo xamne lu continuer ba heure bu ya ba bëgge mo tax xol ko xamne sax digi ñet rogé mo gawé dëkk bayyi ñaar ñu ko wax na ñoom dañu bëgg ñu légaliser leen ñu mëna am transfert ta de mariage mo nekk ci di ciow def ngeen yéne tekk yéne prison né la bëgg né ba ngor yéne ñaar rek jaxala am moy cert ta de mariage kon ngeen gis na loolu xam na ne kon mënu ne jigéen ñi bari loolu doon xam ne Sénégal boo jëlee ci xam ne mooy seen i wàllu statistique amaat na góor bu nekk si ñun bu tax kon ñeent daa am ñu des góor bu nekk si ñun bu tax kon ñeent sabal dana may jigéen ñoo nga dañuy leen ñoo ngay jëkkër kon bu fekkente ne ay nit dennaar ñoo bàyyi leen jigéen ñoo ñu ñeent ak kon loolu day nekk loo xam ne lu day waa ni ñu doon lirik feebar yu bari nekk na loo xam ne loolu dafa nekk loo xam ne mooy société feebar bi nga xam ne fu nekk ci àdduna bi nan ko ñu ko wax te mooy feebar boo xam ne muy gën a tas muy feebar si ah xam nañu ci ñoom la jafaanu waaye ak ba nee ca nit la tiyee dugal ci ay milliards yëpp te pour xeex ko ndax mënoo tax ba léegi si daal di benn gëm naa boo xoolee ci yëpp ñoom ne mooy scientifique wala ñoom ñëpp dañuy rendre lépp loolu de si daal li ñu mujjee mooy ñëw di salaam loolu ñu ko tuddee dem di salaam ñoom naa leen naa wàññi leen su ko defee mën a xeex si daal kon loolu dañoo war ne bu dee wàllu jàllam di jox si daal toog ñu gën a bàyyi bu dee wàllu infection di gën a de mer à l'homme mën nañ ko ci nit bu fekkee tamit ci gën a sax doo xam ne daa jàll tuuti la ba tuuti lool par rapport ak tour boo xam ne ñoo ñu ñuy wax ñoom ñoo nekk ak société waaye dafa nekk loo xam ne mën na def sax ba jox nit ki ay feebar xel te ci mën ko nit ñu bëgg waxee naan déedéet loolu ak feebar la ba tax nekk war na jéem waaye nit ki bu nekk ci loolu mën na def loolu nga ko feebar boobu noonu kon bokk yi ku xam li ñu nekk ci ay ñoom ñaar ku xam li ñu nekk ci ay naaw bi est ce que dara nangu day accepté di jàppale ñoo xam ne ñu jàppale loolu xataa sax ñu wàcce nit ñi dañ jàppale say doo ñoo di gëntee loolu ak loolu nit ñi sax mën naa soxlaa ba pare say ak ci ginnaaw ñëw sa sax dafa teel loolu ndax foofu ñëw sa sax dafa teel moo fa laaj di gëm ñoo xam ne di ñu loolu ak jigéen kon ku gis bi war nga xam da ngay jàppale yooyu ñu programme waaye nag kon xam ne ci wàllu bi mooy ne ñoom bu ñëwee seen milliards ci extérieur bi def ne ñun suñu rek ñu maanaam fu la boo xam ne suñu wàllu jàng rek ñu nekk ñoom dañ ci protéger nit ñi suñu wàllu ay football yu bayaan ñu nekk ñoom dañ ci protéger rawatina ne couche ba nga xam ne couche bu vulnérable la muy la moom mooy xale yi ak jeunesse bi ñoom comportement boo xam ne dëgg nañ comportement bu baax la ñu mën a gën a jàngal rawatina dañ ci tuddee ay réseaux ak télé bi réseaux sociaux ak télé bi ay jamono ci gannaaw ku dund 20 ans ci gannaaw da daan am nañ tuddee ay censure avant de dañ naan réseaux sociaux tas na waaye ak tas na dañ suma télé ak télé sénégalais daan na mën a xam mënut la ko seetaan la wax ne mooy ancien président mënu woon wax ba gis naa sa daajee daan wax yan chaine ngay seetaan mën ko dëgg dëgg boo tee naa télé sénégalais c' est juste ñu ne ko la mën a xam ne ay mbay ak fees ak ngeen jaar ngeen ci tey ngay gis ay film yoo xam ne da nga koy seetaan mu nekk loolu def ko fii gën loolu li ci gën a gaaw xam nga mooy lan mooy bu fekkoon ne ay tubaab ñoo koy joué léeg-léeg bi ñu doon wax ah ñun tubaab yi ak fay
relation internationale actuelle,
ñun ku nekk xam ne loolu du ko accepté yàlla yàlla wusal allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammad wa ala muhammad wa barik ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid kum ila khairikum nakmu